sëriñ bi loolu il faut nga jàllale ci message ñi nga xam ni da ngay dem seeti leen ba noppi ñoom ñu ne ay sëriñ lañu waaye dañuy gis ku mel ni sëriñ Alassane Sylla nga xam ne xam-xam bi mu yor da koo donn waaye mu koy yàq ngir ji mu aj boppam loolu il faut nga jàllale ci message. waaw xam nga par exemple loolu mooy li bari. xam nga tey ku mel ne sëriñ Alassane Sylla ñëpp xam nañ ko. boo ko tuddee ne doomi sëriñ Dame Sylla la. ñëpp xam nañ ko. bokk ci ban askan. boo nee ci askanu mbaakool la bokk ñëpp xam nañ ko boo nee mbaakool la automatiquement dañ naan la ñooñu ay borom xam-xam lañ. dëgg la. boo nee saati la maam moo sañ ci saati gii nekk ci diggante Ngaabu ak Touba. foofu ñëpp xam nañ ko bañ nañ ko ba ndox mu neex mi ñuy naan biir Touba sax li ci ëpp saati lañ koy wax. saate dëgg la. dégg nga. kon ñun xam nañ askan wañ bokk. dëgg la. sama maam it bokkoon na ci ñi àndoon na mabbu joxu dem xare yi buur yu bari mu leen daan ñaanal. ba pare yor xam-xam bu set. xam nga ñun ñu mel ne ñun mënuñoo nëbbatu. déedéet. ndax saa yoo toogee ci télé wax am na ñu lay déglu ñoo xam ne. xam nañ la. xam ci askan wi nga bokk. xam ci askan wi nga toog bokk moo tax lépp lu ñuy wax. dañ koy dëppale ak alxuraan ak jàngalem Serigne Touba. ndax dañuy sóoraale suñu nawle yi ñuy déglu. te lii ñuy wax dafay des bu ëllëg. dëgg la. léegi nag sëriñ si boppam dafa bëri sëriñ soo xam ne boo demee ci ñoom li ñuy njëkk a def mooy yàq derub seen moroomu sëriñ ngir yëkkati seen bopp ñoom. yëkkati seen bopp. loolu ci masaalik sax suñu tubaay nii na ko. am na ci sëriñ si mu ne sëriñ ñi jamono ji am na ci ñoo xam ne foo leen fekk dañuy bëri lu ñuy nettali ay mbir te ràññeewuñ ñoom ci seen bopp bay na farade wa sunna yi. dëgg la farade yeeg sunna yi sax ràññeewuñ ko. dëgg la. boo dikkee ci ñoom nag li ñu lay njëkk a wax naan la suñu Alassane Sylla de boo fa demee nangam ak nangam xam loolu nag daal dama bu yàggu rek daal dama am na soxna su fi ñëw soo xam ne. bi mu ñëw am ku mu jot a waxtaan la kooku dana ko suñu Alassane moom ngay dem xamul dara. wallaahi asim tam moom di wax loola. moom di wax loola. am na benn procès bu mu nekkoon boo xamante ni bii ba mu koy bëgg. di ko séq ak kilifa gu mag gu sant Kébé. di doomi Njóoga Kébé. di liggéey ci affaire maanaam entreprise yi. entreprise. am benn marché bu mu bëggoon mu jox ko. ci man mii la dikk jox ma dossier yi. ma def ci ay ñaan. te ba ñaanee sottee moom ñëwaatut ci man ne ma ñaanee dafa sotti. dëkk ak moom moo ñëw ci man koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk koñ bu ñu dëkk moo ne ma diw bi la nga ko doon ñaanal sotti na. te ñëwaatut wax ma ko kooku nag ba soxna soosu jigéen di ñëw ci man moo ne soxna si diw xamul dara soxna si ñëwaat ba fii wax ma ko kooku. te ay aajoom fajoo fii ci yow. maanaam donte aajo ji sax fajuwul ci moom mooy jaaroon na ci man jàmmat ma ko. jaar na fi jàmmat ma ko. jaaroon na fi jàmmat ma mbir ma te mbir ma doon jàmmat donte jàmmat nag ak ñeneen mu sotti war naa mën a solaat ay dàll ñëw ba ci man ne ma la nga ma doon ñaanloo la ma la doon ñaanloo. saafara wu na ndax def na donte ñaari minute la def naa ko ca. kon nag am na client yu doy waar nag. ni mu amee ci sëriñ si loolu la amee ci client yi. client yi ne la koy def ci ñoom mooy sëriñ si. dëgg la ndax da ngay nekk ak sa moroomu sëriñ xamul ci leen lu dul ak njub ak mbaax. ak xam-xam bu sell. maanaam nit ñëw ci moom au lieu que mu sedd lim xam ci yow. waaye day wax ci yow lu ñaaw loo xam ne day tax kooku bàyyi la. ndax moom muy mën a doxle. waaw moo tax fi mu toll nii maanaam man am na sëriñ soo xam ne ci internet bi naw naa seen ay jikko. ndax nit ñi damay gis dañuy wax ci ñoom wax yu ñaaw waaye ñoom doo mës a dégg ñu toog tontu ca wax yooyu. duñ ci tontu sax. déedéet saa yu ñu toogee seen waxi bopp la ñuy wax. seen waxi bopp la ñuy wax dëgg la. dégg nga waaye am na ci ñoo xam ne buñ toogee suñu waxee da ngay xam ne ñii amuñu xam-xam. dëgg la. léegi nag loolu lu mat a bàyyi xel mooy doomu aadama bi gis nga yàlla. mbiram dafa yaatu. mën ngaa yor sa mbir du ko doxal kee yor mbiram du ko doxal. te yéen ñaar du ngeen jote dara. dëgg la. loolu mi ngi aju ci sa tawhid gëm gi ngay gëm sa borom. mi ngi aju ci loola ndax boo jàppee ne tey jii man dama laa mën a xañ dara wala kee dalaa mën a xañ dara yaa ngi nax sa bopp. fii yàlla mooy xañee te mooy maye. dëgg la. yow sëriñ bi nag war ngaa mën a gëm sa bopp goo xam ne war ngaa mën a wëkkilu ci yàlla ak yor say ismu lay asam yoo xam ne yow wér na ni fi nga toog nii bu la nit ñi wuy siwutoon ci wàllum ñaanit bis bi yàlla sàkk da nga am ay teraanga. dëgg la. bu dee nag li nekk yow dëgg la waroo baasi woo ci naa yàq deru nit ngir defar sama bopp.